en tout cas li ma la mën a wax daal li ma la mën a wax daal mooy jëmmi kurus moom islam xamu ko mais aayul ndax lu lay dimbali la ngir nga def li nga bëgg a def maa ngi ñëw nag ca la ngay def lay dimbali ngir nga def li nga bëgg a def waaw léegi nag la ngay def ci kurus ga mën naa baax mën naa bon la ngay def ci kurus ga mën naa doon ak jaamu yàlla mën naa doon ak njabar kurus waaw ma leeralaat acca ma ne la kurus moom islam xamu ko waaw moyen la bu ñuy utiliser ci biir islam am luñ bëgg a def lañ cay def nag moyen boobu lañ cay def di ko utiliser di ko def mën naa doon ak jaamu yàlla gooy def di defaru di am tuyaaba yàlla di ko nangu maa la ko wax yàlla di ko nangu waaye nag mën naa doon looy utiliser di ko def di ci am ay bàkkaar mu doon njabar nga ciy dimbali ko ay jinne te loolu dina leer ci biir waxtaan léegi sax ma nga seen lor nit maa la ko wax loolu dina leer lépp dina leer bu soobee yàlla gaa yaa ngi def yu garaaw ci kurus yi ma ne la nag liñ naan ay kurusu tiijaan kurusu murit kurusu nangam kuruna waxuma amul dama ne am na waaye dama ne ay nit ko gëm rek gëmloo ko ay nit ñooñu gëm ko suba ñooñu leen koy gëmloo ñeneen gëm ko mais yàlla comme yonentam waxoon ci dara loolu ba yow man xiyaam taxaw kenn du ko dindi acca léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na kurus déedéet nu mu doon werde moom yonent bi waaw jëmmi werde sax maa ngi ñëw non ñëwaguma la tontu ma rek waaw yonent bi moom nan la doon werde ay baaraamam li ñuy tudde werde ñun waaw yonent bi ay baaraamam la ko doon defee baaraam ay baaraam boobu amul woon kurus déedéet maanaam boobu dafa mënul woon am kurus non kurus am fi woon parce que nee naa la am na diine ju jiitu l'islam ñoom dañ doon jëfandikoo kurus yenn borom xam-xam yi nee nañu sax bi ñu ubbee al Iskandariya bi ñu ko ubbee Fathu Iskandar ak Xaalid ibnu Walid ak beneen saxaaba ba Amir ibnu Jarah Abu Ubayda Amir ibnu Jarah bi islam duggee ca Iskandariya ci la ñu tàmbalee di utiliser li nga xam ne moom mooy kurus loolu nekk après juste si jamono Omar ibnul Xataab boobu Abubakar génn àdduna yonent bi génn àdduna Abubakar génn àdduna donc possibilité am kurus di ko jëfandikoo moom fi woon amoon na fi yonent bi jëlu ko mais yonent bi ak saxaaba yi ak ñëpp xamuñu ko deuxième génération ginnaaw saxaaba yi ci la gars yi tàmbalee jël kurus di ko jëfandikoo te mënul woon nii maanaam particularité yooyu nekk fi woon ok yooyu amu fi woon yooyu gars yi ko indi mais da ngaa wax lu am solo parce que nee nga kurus aayul déedéet aayul loolu moom man neex na ma trop non kurus aayul waaw léegi nag ça dépend nit ki lim siy def merci beaucoup lam see def nag la l'islam di contrôler voilà lam cey def la ñu contrôler mais kurus moyen la comme ni ngay jëlee micro di noddu mu mën laa dimbali ci noddu gi mën a àgg foo xam ne sa voix ak bopp mënu faa àgg loolu képp la ni nga mën a jëlee avion dem aji màkka bu njëkkoon fas lañ doon war dem aji kon moyen la mbaa tànk moyen la booy jëfandikoo ci jaamu yàlla waaye amul benn particularité ci diine loolu moo taxit ma ne la moom kurus amul genn sellaay gu ci aju sellaay goo ci wax rek yaa ko ci def yow mais yàlla ko yonentam defu ko ci kon jullit mën naa nekk jullit te du yor kurus waaw bu baax a baax bu wér sax maanaam xanaa xamu ne kurus gi yokkul dara sa njullit yow looloo gën a kii kay te waay maa la ko wax kurus gi amul lu muy jëmmal sa nekk jullit yow déedéet yaa ko yor rek mu bari nag ci dëkk bi ba fi mu ne nii ku tuub sax da ngay la ngay njëkk a jëndi mooy kurus waaw dëgg la waaw ak mbaxana loolu mooy waxtaan ba déggoo rek waaw fi mu ne nii ku tuub la ngay njëkk a jëndi mooy kurus tàmbale boobu fi mu ne nii boo doon dem jàkka ja sax fàtte kurus gi da ngay wëlbatiku am na jàkka yoo xam ne boo duggee bu ñu liqaamee pare car allahu akbar wallaay ndeysaan beneen bi si tamit mooy kurus kenn du ko raayoo loolu xaw tuut mënul ak xërëm waaye sëñ bi déet waay si boo demee say ñaan ba pare lépp lu doomu aadama di barkeeloo moo xam ndox la mooy barkeeloo wala lu am jëmm nga koy barkeeloo wala xeer wala garab wala lu manti doon te yàlla diglewul ñu ci barkeelu boo ci barkeeloo day nekk bokkaale boo demee Màkka dafa am lu ñu tuddee xajarul aswad ab xeer bu ñuul la doj bu sax ci kaaba gi doj bu ñuul la ñay dem Màkka lu nekk la ñuy daj ngir laal ko dëgg la ab xeer képp la laal ko nii Omar ibnul Xataab bi muy tawaaf ba ak si fa da ko ne xam naa ne ab doj képp nga bu yàlla diglewul woon yàlla ko yonentam buñ diglewul woon ma fóon la du ma la laal xeer nga comme xeer yi na ci àll bi kon yàlla ko yonentam moo digle xeer woowu nan ko màggal nañ ko fóon dëgg la moo ko digle moo tax ñu koy def wa illaa day nekk doj comme yeneen doj de kurus nag yàlla ko yonentam waxuñ ci dara kon ñaan say ñaan ba àgg tifli ci kurus yi ka raayoo ko defi yëf yooyu attention mën na laa dugal ci bokkaale kon daal kurus su ma déggee li nga wax day mel ne comme mbaxana mii nga sol mbaxana mii képp wala kaale gi imam bi ci mbaa weer yi nga takk yow képp la waaw non imam sax mën naa bañ a takk weer ñu tuddee ko imam mais am na jàkk yoo xam ne boo fa duggee te amoo kaala
dañuy jël benn kaala solal la ko. waaw kon day xaw a mel ne comme kurus gii nga xam ne ni ñu bari jàpp nañ ne jullit dafa war a yore kurus. waaw jullit dafa war a yore kurus di toccal. am na ñoo xam ne nii loolu lañ jàpp. waaw suñu la gisee yore woo kurus dañuy xaw a tey si yow. waaw jàpp nañ ne l'islam daal pour mu mat il faut que nga yore kurus gu gudd. waaw moo tax nga gis koo xam ne ndeysaan day jëndee kurus lu cher. waaw ba pare di ko puukare woon nag ndeysaan. jàpp ne lu mu si ñaan yàlla. mu nangu yàlla da koy nangu. waaw déedéet loolu tamit beneen mbir la boo xam ne gaa yi koy wax rek mais loolu yàlla waxu ko yonante bi waxu ko. ah déedéet ay kurus goo xam ne loo ci xëcc mu nangu loolu moom yow mi koy wax yow mi ko gëm yaa ko wax mais yàlla wax ko fenn yonante bi wax ko fenn te mënu koo indil dayit nag man damay faral di wax ne diine daal buñ ciy wax nañ ci wax li yàlla wax ak li yonante ba buñ paree ñu bàyyi kenn ku nekk nag boo làkkoo ci sa ruq yow la ngay def ko te noppi te boo demee yàlla atte lam lay atte waaye boo ko génnee ci penc moom ñu ne la sëñ bi loolu bokk ci loolu képp la jërëjëf voilà ayca kurus leer na kon leer yaakaar naa mbokk yi nga xam ñoo ñuy déglu kurus moom jëmm ji moom leer na tey waaw kurus lu baax la nag may préciser du lu bon asafala du lu bon aayut waaw loolu la aayut léegi nag lan